dal leen ak jàmm ñu xëy taxan yéeni kay xëyndoo tàmbaleekook nag l'observateur dikkaat na nag ak mesures yi nga xamante ni ci Macky Sall jot na koo jël ngir wàññi rek dundu gu cher gi. Macky Sall baisse à tout prix maanaam prix yu bëri nag Macky Sall daal na koy wàccee c'est effectif maanaam nag fi mu ne nii dogal ba daal dinaa wàcc nag aaya ba daan na nag fukki mesures ak benn yoo xamante ni ci moo ngi dikk ci assurance porte-parole gouvernement Abdou Karim Fofana ak les acteurs économiques nag bi nga xamante ni ci pare nañu ngir jouer le jeu dès ce mercredi bi nag ñu war a dugg nag ci taarix gannaaw bi nga xamante ni jël nañu ab dogal ngir wàññi njëgu dundu gi nga xamante ni ci askan wi pour ñu jotoon ci metti woon na lool vox populi dikkaat ci loolee nee na lutte contre la vie chère fukki mesure ak benn yoo xamante ni teg nañ ko ngir rek fexe ba panier ménagère boobee mun a woyof toll Macky Sall naka jal dee décidé naka wàññi naka 55 mesures yu nga xamante ni ci moo jëm naka ci 112 mesures d'accompagnement yi nga xamante ni ci ñoo ngi destiné rek jëm ci politique de souveraineté alimentaire bëgg naka lu ñeel naka ceeb beeg duudu geeg suukar ci naka loolu yëpp dal dee wàcc ak farine bi su ko defee nag askan wi mën a jotee ci li nga xamante ni ci moo di dund googu Sud Quotidien dikkaat ci loolee nee na baisse des denrées de première nécessité du loyer Macky Sall kase na lépp nag ndax jàppale na kilo ceeb bi kilo suukar ceeka mburu meeka loyer bi Macky Sall dal na see jël ay dogal nag dal di koy wàññi na ñi nga xamante ni si ñoo di loué ba 300 000 20% ñi nga xamante ni ñoo 300 000 jëm ca kaw naka 500 000 ñoo ngi ci 10% 5% ñi nga xamante ni ñoo dalee 500 000 jëm ca kaw ñooñu ñëpp naka di tarif yu bees yi nga xamante ni Macky Sall dal dina koy fësal Walf Quotidien tuddee ko nii la recette salée du gouvernement nee na recette bu salée bu xat nag la Macky Sall indi gannaaw bi nga xamante ni si dal dinaa xam ne naka prix danañ ko wàccee alerte yéene kaay ni dikkaat naka ni 11 commandement yi nga xamante ni si moom la Macky Sall jëlaat nee na bii mooy énième coup d'essai boo xamante ni si Macky Sall dal dina koy teg ndax boobu ak léegi ñoo ngi wax wàññeeku nag ba saa si témbe loolee naka mujj a tagga témbe yéene kaay bi ne xanaa bi la yoon naka loolee dina àndu ndax jamono ji seer nañ lool L'As Quotidien dikkaat ci ne nee na Macky Sall baisse les prix ya wàññeeku nañ 11 mesures yoo xamante ni si jël nañ ko ngir askan wi mën a jotee ci dund gi nga xamante ni si booba ak léegi moo ngi yokk rek di cher Le Soleil yéene kaay ne Macky Sall prix de denrées de première nécessité ak loyer boobee wàññeeku nañ 11 mesures yoo xamante ni ngir soulager maanaam dalal xel yi waaye itam fexe rek ba teggil coono ñi nga xamante ni si moo di askan wi bokk na ci ceeb bi diwlin bi suukar ci ak frais de scolarité maanaam naka mbind mi ci wàllum njàngale mi loolu yëpp Macky Sall jël na ci ay dogal ngir ñu wàññi ko su ko defee nag askan wi mun cee dundin boo xamante ni si dina gën a yomb lool denrées et loyer baisse à tout prix riz maanaam ceeb diwlin suukar oignon pomme de terre viande yàpp naka loolu yëpp naka am nañu ab réduction boo xamante ni si def nañ ko si waaye itam wàllum loyer application yi naka jàppaleen naka ay mesures yoo xamante ni si danañ ci tegu waaye itam ay contrôle bu sévère ngir fexe ba yoolee dogal rek mun a doon li nga xamante ni si day doon dëgg si réewum Sénégal ñu bàyyi loolee te wax ci leneen te moo di tribune yéene kaay dikkaat ci révélation yi nga xamante ne awra bi nga xamante ni si moo di contrat du to jëm ci armement plus de 20 milliards yoo xamante ni dafa ñeel rek wàllum surfacturation nee na yéene kaay bi xëy samp ab laaj ne nag kooku anakan rek lay profité rek xirim boobee l'observateur wala sax tribune yéene kaay ci loolee la xëy libération yéene kaay dikkaat ci leneen te moo di kañu placé en garde à vue foofee ca sûreté urbaine di Pape Alé Niang taskatu xibaar boobee nag niki démb la ko yoon dal dee teg loxo l'observateur sax wala libération dikkaat ci ni mu gën a yaatoo naka dikkaat ci arrestation boobee ana naka la demee yéene kaay bi ne taskatu xibaar boobee nag lañ ko interpellé niki démb fa nga tolloo naka ale Papa Gueye Fall ci jamono ji nga xamante ni moo ngi changé pono otom naka Pape Alé Niang la mu wax avocat moom moo di dañ koo enlèvement boobee naka gannaaw bañ ko interpellé naka 15 heures naka garde à vue bi nga xamante ni dañ ko notifié laataa ñu koy auditionné bi démarré niki 22 heures parquet bi moom moo nga accroché ci article 64 80 ak 363 bu code pénal Déthié Fall naka nee na fi mu ne nii démocratie sénégalaise moom chaque jour naka ñu ngi koy gën a agressé ak régime bi nga xamante ni moo fi nekk loolu naka di arrestation bi nga xamante ni si moo lalu naka ci taskatu xibaar boobee naka di Pape Alé Niang mi addu daanaka naka ci mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr naka enquête yéene kaay dikkaat naka ci mbir moomee naka te ADN boobu nga xamante ni si daanaka moo jur coow li nag nga xamante ni moo di leaderu Pastef nag di Ousmane Sonko nangoogul loolu ndax gars yi deretam la ko laaj naka waaye naka dafa lànk wate di suuf yéene kaay bi di enquête xëy na ci enquête lu bare bari ba xëy fasal ko naka ci xëtam bu njëkk moom critique yéene kaay ne na gannaaw audition Ousmane Sonko acte de confrontation mu xëy samp si ab laaj ne ndax confrontation naka du am ci diggante ki nga xamante ni si moo di Ousmane Sonko ak Adji Sarr arrestation Pape Alé Niang yéene kaay bi di kat ni si Khalifa Sall naka jël na ay avocat taxaw Sénégal naka ngir teg ko rek su ko defee naka ñu mun a taxaw kookee nga xamante ni si moo di Pape Alé Niang wax ci leneen tàggat yaram wax ci suñu lamb yéene kaay Papa Sow bi nga xamante dañ koo culbuté en 12 minutes 06 secondes Siteu nag valide ticket bi nga xamante ni moo ko yóbbu ci cour des grands niki démb naka la daan Papa Sow jël bu réeree naka la mu wax rek moo di Lac de Guiers 2 la ñu bëgg ñoom fans yi ñooy waxee loolu Siteu moom nee na daal am na ay qualité yu réeree yoo xamante ni ay qualité technique yu mun a daan boole mbër bi nga xamante ni si yaa ngi ci biir lamb ji Lato Sagna ci biir yéene kaay bi naka moom mooy coach Papa Sow la mu xamle rek moo di Papa Sow di mbërëm moomee daanuwul saala bii di ko feelu ci biir yéene kaay bi nee na ci jamono ji naka moom Siteu naka mun na affronter ki nga xamante ni moo di Lac 2 wala Ama Baldé cay lamb ñoo ko déggandoo jaageen jëf ba ëllëg